ndax yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkul ba mu bëggee lu ko wéttali mu def tëjali ci boppam ba mu defee tëjali ci boppam loola feeñ ca tëjali ba ci la bind yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi dafa sori lool fokk ñu taxañ xisa bi tëjali mooy lan nga ñëw taxaw ci kanam seetu jëmm jooja di feeñ ca biir seetu bi loola mooy tëjali jëmm jooja di feeñ day yow la waaye du yow soo demee mu dem soo waxee mu wax soo reewee sax dana ree ci biir seetu bi waaye da nga xam ne boo laalee da nga xam ne dara nekku fa kooku nag aarifiina yi ñoo ci ëpp dégg doomu aadama nekkut jàpp na ne nekk na aarifiina yi dañoo wax ne bakkaar bi gën a rëy mooy jàpp gi nga jàpp ne ku yow ku nekk nga te nekkoo ndax yàlla rek moo nekk ak yàlla googu lu nekk rek ca loola nga nekk soo demee ca majzub ba fa muy sooboo ma ngay wax naan wa bi iqraar yi bi sariyaani qayyumiyatika fi kulli cheyin wa adam ixtimaalu xuruj cheyin daqaaw jalla an ilmika wa qaalika xata lahzata sukuni maa ngi tudd sell ak borom bu màgg bi nga xam ne lu dal ci moom la dal lu yëngu ci moom la yëngu loolu mooy lan nit ku nekk tey law yàlla ci moom su jógee ci moom rek médd ak deret moo fay def boo ne woon léegi diw na nga tudd dana laal loxoom fenn ne la man nga ne waaw mu ne la diw teg dënnam ci loxoom ne la man Adama a ngi tudd Adama Caam waaye dëgg foofu mu laal xam na beneen tur dënd la tudd bu ko toxalee mën naa laal jë su ko toxalee mën naa laal mbagg lu nekk am na tur waaye lay Adama Caam ci boppam loola moom xamu ko te mënu koo xam loola nag mooy xaqiqatu zaati bi nga xam ne mooy jëmmi dund di dund ci doomu aadama june nga xam ne moom moo ko tax a nekk loolu nag teggin maywut wax ko ci mbedd waaye daal yàlla bi mu defee tëjali ci yoon ci yàlla Muhammad comme ni ngeen ko xamee jëmm jooja kersa daf koo jàpp ndax taari yàlla yu rafet ya mu gis nga doomu aadama ñaare bu amee kersa rek dana ñaq woowa ca la yàlla bind géej yi ci la bind ngelaw yi ci la bind suuf yi ci la bind asamaan ci la bind arasa kursi yu ci la bind mustawan moo tax mu ne kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wa adamu baynal maa'i wa tini man nekkoon naa dib yonantu boo xam ne xam naa sama yonant te booba de Adama ma ngay ban nekk ca waaw ma nga nekk di ban bu tooy yàlla bindagu ko loolu am na tegtal ca rañaan ma xal naa ñëw léegi incha allah bu ñu yàlla mayee ci guddi gi yonent dafay dem ànd ak jibril ci rañaan mi romb nañ asamaan yi yëpp ba jeexal asamaan yi waaw romb sidratul muntaha romb bayti maamur romb aras romb kursi yu jibril ne ko nag sang bi juróom-ñaar fukki péeng ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege dana ma lakk ni cunkóor di lakkee ni safaray lakkee cunkóor foofu yàgg sa borom rek yéen a fa xaj bàyyi mu ne foofe fa la yonent bi delloo lépp luy géej ndox ci moom mu delloo ko géej yi lépp luy suuf ci moom mu delloo ko suuf lépp luy saxat ci moom mu delloo ko asamaan lépp loo xam ne waaw bokkut ca la bàyyeekoon ca jëmm ju tedd ja ba muy ñëw mu delloo ko loola nekkaat da lam nekkoon rek ñu delloo ko fa mu nekkoon mu nekkaat lam nekkoon loolu nag ba loolu amee jibril di wettale anteeg moom ndax aadama yettu daf ko doon bëgg a jot yéen jibril di ko waxtaanal yonent ne ko waaw yow jibril man ak yow ku mag mu ne ko aya sang bi man day mag laa lool ndax am na biddiw boo xam ne daf daan fekkee xaras di dem kursi yu su fekkee balaa fekkati na am juróom-ñaar fukki junne at biddiw boobu fekk na ci sama kanam juróom-ñaar fukki junne yoon yonent ne ko waaye man maay biddiw ba kon moom moo ko mag kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag su fekkee dañuy wax ci ak aadami yatoom Muhammad la tudd Abdoulaye ko jur ak Aminatu ma nga juddoo Makka mi ngi juddoo ci Cheikh bu Bani Abi Talib ci amul fiil la juddu gannaaw boo xamee ne xew xew abarata xam na ba am juróom fukki fan ñu ne ñeen fukki fan ak juróom ci la yonent yàlla Muhammad juddu sallallahu alayhi wa sallam
bi mu juddoom am na tegtal yu bari yoo xam ne xew na ci juddoom ndax booba fekk na Faris ñi nga amee ca Kisra néeg boo xam ne tabax la boo xam ne junney nguukaan ñoo ci dëkk ak buur bi ba mu juddoo keroog tabax booba dafa toj fukki toj ak ñeent Faris ñi nga amoon safara woo xam ne dañ koy jaamu junne at xam ne junne xambkat ak junne yu uppkat keroog ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam keroog la safara woo fay ba mel ni musuñ koo taal Room ñi nga amoon ca dëj la ndox moo xam ne dafay yol ñu di ko jaamu ndox mooma keroog ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam keroog la ñiis ba mel ni dara nekkatu fa sallallahu alayhi wa sallam keroog bi yonent juddoo képp kuy buur ci àddina salal dafa damm suñ ko sampee mu damaat buñ sampee mu damaat mu jigi lal yi wax ak ñoom ne leen tey benn buur rek kay fanaan ci ko mooy Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo nag dafa fekk baayam maamam Abu Talib ndax balaa moo juddu wala ñu dellu taarix tuuti gannaaw dellu tuurix taatu ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla na mën a ak dikkam ci àddina daf ko taarix bu nekk dafa am lu ñu koy fàttalikoo booba baayam mboola maamam Abdul Muttalib dafa tëdd géwént ñu ne ko naggal Zamzam mu ne Zamzam teen boo xam ne ca jamonooy Usay ibn Kilaab la woon ba mu faree léegi ëpp na juróomi téeméeri at ñu di ma ko gasloo moo boobu teen fu ma koy gisee guddi gu jot danañ ko jox benn turu Zamzam Zamzam bëri nay tur lool yaaram ne bëri tur dafay tegtale ca dag la ñuy tudd bi loolu amee nag mu dogu fekk laaj na xamkat yi waxtu laajee ñu ne ko génneel sarax nangam génneel sarax nangam génneel sarax nangam mu di ko def saraxe na xar terewul ñu ne ko gasal Zamzam mu saraxe nag ñu ne ko gasal Zamzam mu saraxe gëléem ñu ne ko gasal Zamzam mu dogu nag ci seet Zamzam pour gas ko ba mu demee nag di seet pind ba Quraysh ne waaw góor gi la lu muy def bés bu set bu xëyee rek yor dana génn waaw nekk fii rek di gisaat kenn xamul lu muy seet mooy leen man de liñ ma digal ne naa gas Zamzam ñu àndandoo yom ñépp xaqataay ne góor gi dof na Zamzam teen boo xam ne kenn xamatu ci waxam ñu ne waaw moom lañ koy gasloo kii mbaaru dafa dof noonu mu jël pindam gis nga taarix toujours dafay répété waat boppam xaskanu Zamzam li ko waral mooy yonent yàlla Ibrahima dafa amee woon soxnaam Saarata dund naa ak moom lu yàgg ñu ne juróom-ñaar fukki at ak juróom amuñu doom fekk mi nga amee jébéeram bu ñuy wax Haajara mu yëkkati ko may ko yonent yàlla Ibrahima addiyal ko jigéen ñu baax ñi daanañ def noonu ba nga ko addiyalee mu ànd ak moom rek yàlla ci coobareem Haajara dal di ëmb Ismaayil mu juddu di photocopie ci baayam loolu waral Saarata itam biiram fiir mu ëmb dal di ëmb Isaaka comme Ismaayil moo ko mag mbiri ñaari gone loolu ñu fo ci kër gi rek Ismaayil a jooyloo ko mbaax ak jigéen nag ngeen baal ma léeg-léeg du sotti surtout ci wàllu piir mu ne ko xam nga luy dëggam gannaaw nag kii sama jaam rek la woon ma may la ko du ma nangu nag waxtu doom fooy ak sama doom rek jooyloo ko léegi xamoon nu ñuy def gannaaw man maa ne woon ci kër gi moom it wutal foo ko yóbbu mënatuma dëkk ak moom Ibrahima dal di togg Ajara ak Ismaayil ci gëléem yóbbu leen ba ca Safa mu wàcce leen fa di dem Hajara na ko Ibrahima fii nga ñëw an bëgg a wàcce ci àllab kette nañ bii amul ndox amul dara ndax yàlla la ko sant mu ne yàlla ma ko sant mu ne ko bon nag booy boo dem yàlla du ñu baax mu dem ay lab saa rek Ismaayil mar bay nga ak a ñeppi bëgg a dee ndax mar yàlla ne Jibril gis nga xale bële ca Safa ji ma nga ak a ñeppi ndax mar mooy maami yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne lépp lu ma bind moo tax ma bind ko su dee rek danaa la far ci diwaanu malaaka yi Jibril wàcc ak juróom benn téeméeri laaf ci saasi rek mu dal di dóor mbaggam ci suuf mu bënn teenu Zamzam
ah ndox mi bëri lool waaye balaa looloo xam Haajara boot na xale bi gis nga nag jigéen ak doomam bu jaaxlee su dawee yéeg ci doju safaaya xool xampeen ko xarfu ndax dana gis ku ko may ndox du gis dara mu wàcc taw marwa xool du gis kenn ko may mu wàcc ba muy juróom-ñaari yoon yooyu ba léegi ku dem Makka da nga daw juróom-ñaari yoon yooyu soxna soosu dawoon ca barke booba la jógee ba ndox ma bënnee nag picc yi ñooy wane ndox ñu naaw yaaram yi gis ne picc yi fu ñu jëm rek ñaari ndox a nga fa ñu ñëw ba ñëwee soxna si ne teen bi nag maa ko moom képp ku bëgg naan da ngay joxe dara ñu commencé nag di fa wëgg si di ko joxe demuñ àll ak saa rek mu am ci jóora burus loo xam ne kenn xamul nu mu toll loolu la ko maye mooy topp ndigal kon na ngeen fonk topp ndigal ku rawe rek ci nga rawee bi loolu amee nag ah Ismaayil nekk fa ab diir ak yaayam yonte Yàlla Ibrahima ñëw wër si leen ba mu ñëwee fekk Ismaayil rëbb la woon dafay rëbbi ba mu demee mu ñëw nuyu jabar ji fekk mu soxna sa xaw a doy waar lool mu ne ko salaamaaleykum mu ne xëy maaleykum salaamati mu ne ko an sa borom kër mu ne ko ah sama borom kër nu muy toogee gan ñi bu toogee te lu mu jox gan ñi waxtu nekk gan ñaa ngi ñëw wuti na lu mu jox gan ñi mu ne ko maa ngi dem bu sa borom kër ñëwee nga nuyul ma ko ne ko am na góor gu fi ñëwoon nuyu ne la mu ne jën wi ci sa buntu kër dafa dëgg nga sansé ko jën wu dëng baaxut ci buntu kër mu ñëw mu wax ko ko mu ne ko góor ga sama baay la mu ne baaxoo naa la fase naa la demal beneen yoon mu dellu si fekk fa safaanab ndaw soosa ba mu koy nuyu rek mu ne ca ay kiyee ka niroog sama borom kër dara utalewu leen lu may ba jaaw bi ne ko waaye doo wàcc toog xaar ko lee mu ñëw mu ne ko maa ngi dem su sa borom kër ñëwee nga nuyul ma ko ne ko jën wi ci buntu këram jub na lool te jën wu jub yombut na ko toppatoo ah mu ñëw mu wax ko mu reene ko kooku sama baay la loolu mooy cosaanal zam-zam ba nga xamee ne nag xeex bi am na ca diggante juróom yu na yi ak xamaaliqatu yi ca jamono tasayil na kilaab ñu tasaaroo moom la ñuy yaaram dañ ci léegi ba léegi naan ñooñu tasaaroo nañ mel ni pencam saba yi bañ tasaaroo nag arab yi ñoom dem ñibbi Makka ca lañ waxaat Abdul Muttalib ne ko teen boobu na ko gas ba mu ko seetee nag ba gis pind ba ci xisa bu gaaw ba nu Quraysh ne ko kat doo ko gas léegi daal lenn rek la ñu nangu soo nangoo ñun ñëpp ñu bokk financement bi gas ko bokk ko waaye duñ la bàyyi nga gas ko yow kenn ñu di la ci tudd ba pencam yàlla te duñu ci tudd mu ne bàyyi leen ma def liñ ma sant ñu ne ko doo ko def ñu dem ci buxaaba yi nag ne ña ngay àttelu ji booba ñoom noonu la ñuy def bañ demee dem ba ci digg àll bi gis nga histoire ni ma la ko waxee dafay répété boppam mar dagg leen dog ñu mara bay bëgg a rey seen bopp ñu ne léegi ñun ñoo sangi Màkka yi dee fii ci digg àll bi kan duñu suul loolu dana ñaaw ci nettali léegi nañ fexe ku njëkk a dee ñu suul la ku njëkk a dee ñu suul la ki mujj a dee ñu bañ ko suul moo gën gii rek la ma dee kenn suulu leen ñu daal di def ay pax tëdd Abdul Muttalib nenoon man nag lii ngeen wax duma ci d'accord góor kay dafay dem ba dee dab ko mu dee xam ne mënut a ñàkk a dee waaye gu pax gas pax tëdd di nekk dee loolu man xaw ma ko dan ñu dem ci fi ñu doon àttaloo ñu àtte ñu mënuñoo dem ñu wëññeeku ngeen bàyyi ma def li ma yàlla sant ñu ne góor gi wax na dëgg nañ dem bañ jógee war ni ñu ngay continuer moom ba muy dàq gëléemam rek gëléem ji ba mu yëkkati tànkam rek dóor ci suuf rek yàlla bënnal ko ndox mu neex mu naan nandal gëléemam oo leen ñoom ñëpp ñu naan nandal seeni gëléem ñu ne lii docteur ma duñ doon wax ngoog léeg-léeg nit am xel te du am tawfiq am ca ñoom boromi xel yu wax na xam ngeen luy dëgg ci may Abdul Muttalib ndox mu sedd mii ci àllab kertenem bii moo ko may zam-zam dañuy guddal mbayam noor waaye su ñëwee ba wëññee ko bàyyi ko mu gas teenam ñu wëññee ko bàyyi ko nag mu nisaram juróy ja wax na su ma yàlla mayee fukki doom yu góor yépp dund ba ku ma teyal ci dara ma xeex ak yow
danaa ci rey kenn jaamoo ko yàlla may ko fukki doom yu góor xaaris mooy taaw bi doom yi demee ba yemb nag mu tëdd géwéntaat ñu ne ko ñu ngi lay fàttali sa nisar ja yaa waxoon ne soo amee fukki doom yu góor danga ci rey kenn jaamoo yàlla mu koy nettali ko ñu ne ko reyal sarax mu rey xar ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp xar mu rey nag ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp nag mu rey gëléem ñu ne ko bëgg nañ lu ëpp gëléem yaa waxoon ne boo amee fukki doom yu góor yépp dund ba lu la yàlla tere ku ko bañ nga xeex ak moom da nga rey kenn jaamoo yàlla ñu ne loolu lañ bëgg mu dal di dogu nag jiital xale yi dem ca seen yàlla ya Usaaf ak Naayilata booba ñoom am nañ ay bant yu ñu def ca Kaaba gi moom la ñuy wax al azlam bindi ci minkum min gayrikum waaw ak seen i caaxaan yooyu demal bul dem ci yéen la du ci yéen ku bëgg a tukki da nga ñëw yëngal bant tukki su demal génne nga ne yàlla yi ñu ne ma dem waaw buñ jiñantee dara ñu yëngal bant yi ku bant yow la dal rek bu dul yow sax ñu ne yow la mu ñëw nag ñu yëngal bant yooyu bant yi dal Abdoulaye mu ne bii moom dafa juum dellu yëngal bant bi dellu dal Abdoulaye mu dem laajte nu may def ñu ne ko kat bàyyi mu ne keroog rek la Quraysh ma sa xalaat lu baax ci àddina Quraysh ne ko duñ nangu mukk nga créer ñu aada ju bon ku fi amati fukki doom rey kenn loolu duñ ko nangu léegi daal soo ma nee yow yaa fi ëpp gëléem indil gëléem yi teg xale bi soo wantalee def fukki gëléem su bàyyee su yàlla gërëmee gëléem yi nga jël bul dañ nag di dolli gëléem yi ba muy bàyyi xale bi mu def noonu ba mu indee gëléem yi ràñcale leen wantale bant bi dal Abdoulaye mu dolli gëléem yi ba muy ñaar fukk bant bi dal Abdoulaye dañu di dolli gëléem yi ba muy téeméeri gëléem bant bi door a bàyyi Abdoulaye dal ci gëléem yi mu rey ko lépp nag def ko sarax ne Abdoulaye boyal dem Abdoulaye dem nag waaye mi ngi rafet ba mel ni weer wa am fukki fan ak ñaar noonu la Abdoulaye rafete woon booba neeru nubuwatu mi ngi ci moom te booba yahood yi jàng nañ ci seen téere yu njëkk yi Tawreet ak Injiil ne yonent bi yàlla yónni ci mujj ak jamono génn na ay yahood léegi dafay génn ci yahood dafay dem ci weneen xeet booba yahood ak nasaraan ñoo fi nekkoon léegi xanaa arab yi ñoo moomee ñu ne nag pour yonent bañ leen a génn nañ def pexe ba nga xam ne yonent gi du leen génn yahood yi nag di galan Abdoulaye fu mu toll rek ñu di ko wax ne ñëwal ànd ak man benn yoon rek ma jox la téeméeri gëléem yi la jote woon mu naan leen amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xilla laa xilla fastabinuhu fa kayfa bil amri alladi tabtaxinahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu naan leen def lu xaraam dee ko gën te sax yéen lii ngeen may sant ndax gor na ko def duma ko def mukk waaye mayuñ ko jàmm mujj gi mu ñëw ne baayam léegi yahud yi sonal nañ ma ak jigéen ñi fu ma toll rek ñu ngi naan ma kaay fii ak man ma jox la fukki téeméeri gëléem te saytaane bëri na doole léegi damaa bëgg benn nga utal ma jabar ñu may ma jàmm wala nga bàyyi ma may dox service ci kër gi waaye bul ma yónnee ci biti baayam dem nag ci Hayy banu Maxzum dal di koy takkal Aminatu bintu Wahabin mu ànd ak moom ci guddi ñaar fukki fan ak juróom benn ci rajab ci la ànd ak moom sallallahu alayhi wa sallam leer ga toxu ci Abdoulaye dem ci Aminatu mu ne yëg naa ne man mii am na lu àndoon ak man mel na ni dafa dañ waaye muy natt boppam gis nga jigéen ñoom ñoo am fulla lañ léeg mu taxi kat kenn ne ko yow noo def ca la nga ma doon wax nga ne ko ganaar day jaral tooma ko waxuma gëléem jaral tooma dërëm laa wax demal bi ko yaayam ëmbee ñaari weer ci la baayam génn àddina gannaaw bu mu amee bu mbir mi amee ci biiru yaayam ñaari weer ci la baayam génn àddina yaayam ëmb na ko juróom-ñeenti weer nee na juróom-ñeenti weer yooyu de dara xamalut ma ci ne damaa ëmb lu may rek gisatuma sama baax waaye terewul ma wenn ñam du ma yëg yaramu tàng du ma yëg dara loo xam ne jigéen wéri dana ko yëg ba ci weeram mu mujj nag bi saayir yi nag di ko dikkal fu ne di ko bégal naan ko ñu ngi lay bégal yow yaa xam sanga woy dëkk ak woy mujj yaa xam ki nga xam ne
moom la yàlla di mujjale yonent yi te mooy seen sang mu ne man de xaw ma ñi di ñu wax lan la ah di ko def ba ci guddi nga xam ne nag ci la yonent war a ñëw sallallahu alayhi wa sallam mu gis ay jigéen ñoo xam ne nee na ñi ngi gudd ba mel ni datti tàndarma mel ni jigéen ñi bokk ci Banu Abdu Manaaf ñu wax ak moom kenn ki ne ko man maay Asiyatu bintu Mazahim jabari Firawna xam nga julli la woon kenn ki ne ko man maay Maryama ndayu Isa ñi ci def nag ay jigéen ñi xuru ay ni lañu ñi nga bàyyi ko aljanna dañoo ñëw teerul si la sa gan gi toog di waxtaan ak moom xanaa dañ ko doon pare réewle waaye fi ñuy waxtaan ak moom mu ne ma hiccewoo jël dara ci néeg bi ba ma jógee taxaw rek ñu xotti welam nday jooram yonentu jaar ca wet ga rek ne curut ci peelu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ci peeloo fekk na doom buy juddu boppam lay juutal yonentu dafa ci peelu ak ñaari tànkam fekk na ñu nandal ko tësngal ko gëttal ko wodd ko ba mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam dafa sujjóot bu yàgg siggi mel ni mag mu xam yàlla taalal ñaari loxoom teen ca ko ne allahumma rafiqal ala yow yàlla ma boole ca sett su kawe sax dal di dellu ci lal bi tëdd xam naa bu doon jigéen Sénégal ñu daw ci ko ne jur naa rab ba loolu amee nag sallallahu alayhi wa sallam ñu nampal ko jànq jafa toogoon ku ko jox soween rek bu nampee mu am meew loolu karaama bu yàlla may la booba yaaram seen baax mooy boo amee doom da ngay wut nampalkat fay ko mu nampalal la fekk nampalkat yi jógee fi xayu ba ñu saadin ñëw wut ci ay nampal ba nu ñëwee kuy gaaral yonent bi rek wala ne nag jirim la nga ne jirim day moom taxu ko am solo ndax boo ko nampalee dañ la fay waaye duñ la buuñaa te buuñaa baax na ci yëf yi xaaral ma seeti keneen di ko def ba agsi ci Amina ci Xalimatu Saadiya la ko may loolu mooy moom wajanu mbaam la waroon bàyyi ne bi ataanin bati atin xamalathu ci wajanu mbaam woo xam ne dafa lap lompoñ ba munta ànd ak mbaam yi ndax lompoñam mu agsi ca takkusaani suuf ba mu ñëwee ñu wax ko mu ne waaw ànd ak say nawle ñëpp yóbbu yow yóbbu woo di jëriñ di doy waar naa yóbbu kii rek yàlla mën na ma cee defal barke ñii seen njort gën a dëggu ci la bokk ba mu koy togg rek ba mu ko jëlee ba teg ko ci mbaam mi wajan wi suur ba mel ni waaw kuñ doon yafal dal di jóg ña jógoon ca suba gawar ya mu dal di leen jot sallallahu alayhi wa sallam te booba mi nga ànd ak xamamatu bi nga xam ne moo koy keral fu mu mën a jëm te mi nga ànd ak xet ak aljanna goo xam ne kum jub rek gëtt gi moo lay njëkk ak jigéen ña di waxtaanee mbiram nag ne waaye Xalimatu mi leen ci suba gawaram gaa ngi lompoñ ba mënta dem ci guddi gi léegi kenn mënu koo jot ñu ne xanaa gisu leen gëtt gi Muhammad ñu ne xanaa gisu leen waaw Xamamatu bi nga xam ne moo koy niiral sallallahu alayhi wa sallam ba mu àggee ca gàddam ga mu ne fekk na ñi ngi amee génn gëléem goo xam ne dafa lampoon ba mënta dem wëtti ba muy agsi rek gëléem gi suur ba anaatami di waajalaat suuf ndax bëri meew fépp fu juróom gi jublu ñax dafay nekk ak ndox ñu lekk ba suur tax na ñu bëri dàq seeni sàmm ne leen xanaa mu ngeen dem fi sàmmi Xalimatu yi dem sallallahu alayhi wa sallam mu nekk fa nag yàlla def ci moom karaama li gone di màgg ci at moom lay màgg ci bés bi muy am ñaari at dal di fer lu waxambaane mi ñaar fukki at man mën na ko sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy delloo nag yaayam ndax loolu lañ waxante woon ne ko xale bi fer na waaye Makka dafa tàng te jéeri la te daal bëriwut soow ñu bëggoon ngeen jox ñu delloo ko ba yaramam gën a nay di wax ba yaayam ne leen yéen daal yéen a ma gën a bëgg sama doom di yóbbu leen ñu dem ak moom bañ demee ba am ñaari weer yonentu génn di sàmme ànd ak xale yi wax naa la ne ci ñaari atam lu waxambaane ñaar fukki at mën na ko ba ñuy génn rek xale yi ñu ne ay till bërgal leen
xale yi loolu lañ wax till lañ gis ndeke Jibril la ak Israfil ak Israil ak Mikail xale yi ñoom gis till ya daw yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam du daw mukk dara mun koo tiital ba mu daw wala mu raglu ba mu changé ni mu daan doxee foo ko gis rek dafay daagu waaw buy nelawit boo bëggee gis muy nelaw gis ko muy nelaw boo bëggee gis mu yeewu gis ko mu yeewu sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. ah bañ ko jàppee indi benn diibaaj benn mbàjj goo xam ne ñu ngi ko jëlee ci aljanna wala fa yàlla soob daal ñu lal ko tëral ko ci xotti dënnam génne xolam raxas ko ba mu set feesal ko ak leer dégg nga dal di koy kaste delloo ko ci mu dem gone bañ ñëwee ne seen yaay ñun dey ay ti la ñu doon dàq suñ mbokkam Banu Quraysh ma jàpp nañ ko yaayam ne mu ngóog bon le naa nag daal di jóg ànd ak jëkkëram ñu di ko seet bañ demee ba ci gannaaw ñàgg yi rek ñu tase ak moom sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tem ñu ne Muhammad lan la mu ne dara loo gis mu ne dara ba mu ñëwee tëdd tuuti rek mu daal di gëmmentu ñu tàngal meew jox ko mu naan daal di nelaw nelaw yooyu eewu ca ba ca ëllëg ci yor yor gis nga jigéen a gën a gaaw a jaaxle ci doomam ah jigéen ji ne jëkkëram kii kat man jaaxle naa ci jigéen ñi ngeen baal ma gis nga fu ñu jaaxle rek danañ dem ci seet yi ñoom ñu daal dem ci ay seet ne ko dañoo bëggoon ngeen sànni ñu ci seetal ñu gone gi lu ko jot gis nga seetit xaw ma ko duñ ko wax mukk ba ñuy sànni rek ne leen bismillah kii jinne ko jàpp ah ba mu ko defee mu ne jëkkëram nu ñuy def mu ne ko nu ñuy def lu mooy delloo ko ndeyam balaa ñu cee toor a jàpp kay nañ ko delloo yaayam ñu ne toos tegaat ko ci gileem gi dem yët ko yaayam ne ko daal xale bi dañ koo indi woon ndax daal moom daf lay gelu yaayam ree ne leen gelu koo xam kii xamul ma ba di ma gelu kii yéen la xam wax leen ma rek lan la kii fi mu nekk maag yéen ñoo ci yem wax leen ma lu xew ñu ne ko wax dëgg dañoo ragal ne jinne daf koy bëgg a jàpp yaayam rey na leen sama doom ji jinne ko ragal waaye moom ragalul jinne waaye nag gannaaw noonu la jërë ngeen jëf mën ngeen ko bàyyi te dem ñu bàyyi ko mu nekk ak yaayam juróom benn at la am ak yaayam sallallahu alayhi wa sallam yaayam génn àddina wax na ne ci biir juróom benn at yooyu yaayam àndoon na ak moom dem ca kër na jaayam ya ca axwaalam ya ca Banu Najjaar ne ne foofu sax fa la jàngee feey sallallahu alayhi wa sallam ca Yasriba kon mos naa dem bi dina jëkk gàddaay gi waaye booba xale bu tuuti la bés ba mu ko defee yaayam génn àddina maamam yor ko nag di ko yar Abdul Muttalib ànd ak moom ci genn gawar goo xam ne dañ doon jéggi ca Sham ah yow di jàng nañ ci seen téere yu njëkk yi ne yonent bi yàlla yónni ci mujj ak jamono juddu na te bés ni tey war naa génn war naa jaar fii ñu yowut yépp gis nga yowut dañoo bon naka jekk amuñ dara lu may def lu may takkaay ngànnaay ne gannaaw génn na ci ak yowut daal léegi ñoom nañ ko seet rey ko ñu di ko tëru ba ñëwee ba ci benn bu xaaba bu ñuy wax bu xayraa raahib bu xayraa seen gawar ga ñu toog mu ne jàngoon naa ci téere yi ne garab gële gannaaw yonent yàlla Isaa ku fa toog rek ab yonent la kon nag ñële fa sippi ab yonentam ci seen biir ah mu yónnee invité leen defal leen ay taabal ñu ñëw ba ñëwee mu xool leen ne leen am na ku des de ñu ne ko déedéet mu ne li ma leen wax du dañ am na ku des ñu ne waaw wax na dëgg jirimab Abdoulaye bi moo fa des Abdul Muttalib ne ko sama doom moo fa des xale bu tuuti mu ne ko na ñëw kooko tax ma invité leen yonentu ñëw nag sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy gis rek tegtal yi mu jàngoon ci téere yépp gis na ko ci moom ba mu des benn mu ñaan baayam ne ko yow nag buñ añee ba pare dama am ak yow waxtaan biñ paree mu ànd ak moom ak yonent bi ci biir mu ne ko sa doom ji dafa am tegtal yu ma gis ci moom am benn bu des ma bëggoon nga may ma wag mbagam ndax danaa ko mën a seet mu ne ko doom ji ñoo ko jur seetal ba mu koy wag rek dal di daanu xam
ndax xaatimu nubuwwa bi ci mbaggam yonent bi tàmpe bi yonent bi moom la gis mu daal di koy daanu xam ba mu ximmili ko ne yonent ne xale ne ko yow loo bokk kii mu ne ko maa ko jur mu ne ko déedéet kii baayam dundut ak bëri xam-xam moom it kii baayam dundut yaayam sax dundut mu ne ko man maamam laa mu ne ko gis nga kii duut nitu ordinaire